ñuy bayyi ko ci àll ba ànd ak maladie boo xam ne bi mën na walle ñu arrêté leen. waaye bala ñoo supprimer daara nañ défendre maladie yi jóge ci bitim réew nar àll ak doomu aadama yi. lii day moom laa wax man. nee na moom day lii la wax. te itam su ngeen seetee. te it nee na bu ñu seetee nag. su fekkee ne ay fen la man rusuma ku ma ne Abdou li nga wax du dëgg. nee na bu fekkee ne moom daf ko wax te du noonu rusul ku jóg ci.